aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi dañoo fas yéene waxtaane ab tomb boo xam ne ñu ngi ko duppee kashfu mughalataati Abdul Ahad Sané mooy wuññi njaxas yi nga xamante ne ku ñuy wooye Abdul Ahad Sané def na ko muy kàddu yoo xam ne da koo yëkkati jëmale ko ci al ustaad al docteur Mouhammad Ahmad Lo tuumaal ko sosal ko duural ko ay duur yoo xamante ne yu mag la yu bari danañ ci ñëw insha allahu taala ci ak teqale li ñuy jiital mooy dañuy defal sunu sëriñ fii nga xam ne ñooy woote ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne ñooñu ko gën a xam mooy yonent bi dafa waxoon ne yonent yi ñoo gën a tar ay nattu ña topp ci ñoom ci wàllu mbaax topp ca ña ca topp ca comme ñoom sëriñ sii ñoo tànn yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ko jiitu ci digle lu baax ak tere lu bon kon la daloon ca kaw yonent yooyee ci ay nattu yu tar lenn ca nattu yooyee dana dal ci seen kaw ñaareel bi mooy noo ngi leen di defalit ñoom sëriñ soosu ci ne li nga xamante ne waa bidaa ñi ngi koy yëkkati jëmale ci seen kaw ak seeni mbóocaa mbóoj ci lor moo xam wax la moo xam jëf la li ko waral mooy ndimbalal yàlla lu bir li nga xam ne yàlla dimbali na leen ko ci xew-xew yi nga xamante ne moo fi jàll mooy ab kuréel wala ñenn ci waa bidaa bëggoon a dal ci kaw al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo ak Cheikh Ibrahim Khalil Lo yàlla naax saayal pexe yooyee aaral leen boppam dox seen diggante ak ñooñee gannaaw ga sëriñ soosu daje ca Grand Théâtre ak mboole mbokk yi nga xamante ne ñooy dund sunna ak sénégalais yu bari leeral la nga xamante ne moo aju ca mbir yooyee leeral seenu doxin yàlla jaarale ca loolee yëkkati seenu tur dolli ca lam ko yëkkati woon yëkkati turu sunna ak wooteb sunna dolli ca lam ko yëkkati woon ba tax ay nit ñu bari commencé di yittewoo sunna ak waa sunna ba taxit lënt yu bari yu nekkoon ci boppi nit ñi aju ci sunna ak waa sunna daal di dañ leer waaye ñu baree bari ci nit ñi xamit doxalin waa bidaa na mu suufee ak na mu soree ak njubug yàlla subhanahu wa taala ba tax ñu bari ci nit ñi commencé dugg ci sunna nag di ko xeeñtu di ko dund ba ñu wax ne sax am na catholique bu jigéen boo xam ne dafa wax ne moom buy dugg ci lislaam day tënku ci sunna comme ni ci al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo tënkoo bal mbir ma sax yemut foofa dimanche ja daje ba amee fële ca Grand Théâtre ajuma ja topp am na jigéen joo xam ne catholique la woon ñëw biral lislaamam dugg ci lislaam ci kanamu al ustaad docteur Mouhammad Ahmad ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah léegi bu fekkee kon lii doy na ak defal ci ne moo waral ñi nga xamante ne ñooy waa bi daa jóg nag ginnaaw ba ñu xamee ne doole mënta faagaagal sunna ak waa sunna ñu ne nañ jël weneen yoon ñu yónni seeni ndaw ngir ñu yàq deru boroom xam-xam yi sunna ngir nit ñi wan leen gannaaw te yëguñu ne bu ñuy def loolee du leen dolli ñoom ñay def loola lu dul ak suufe akuk doyadi waaye du dolli sëriñ soosu lu dul ak yëkkatiku ab teraanga wa lillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin ñetteel bi mbokki jullit yi comme niñ ko waxee ci tàmbali bi dañoo bëgg a leeral njaxas yi nga xamante ne kii di Abdul Ahad Sané def na ko jëmale ko ci al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo jaare ko ci ndiggat loo xam ne docteur da koo def doon leeral dugg gu lislaam dugg ci réew mi jiitu fi jiitu gu yàgg yi nga xamante ne mooy tariqa yi ak ñi nga xamante ne ñooy dund tariqa sëñ Abdul Ahad Sané ñëw daa di indi ay tuuma ak li nga xamante ne mooy ay sos ak i duur yu mag jëmale ko ci kii nga xamante ne mooy al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo Sëriñ Omar Diallo jiitu nañu ci leeral njaxas yooyu wax ci wax ju am solo kon lii ñuy wax ni dañ koy sof ca waxam joojee
li tax ñu di ko def nag mooy li yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne unsur axaaka zaliman aw madluman sa mbokk buñ ko tooñee ak bu tooñee yépp dimbali ko te Abdul Ahad Sané dafa tooñ sëriñ bii di docteur Mouhammad Ahmad Lo tooñ gu bir sosal ko ay sos yu leer yu rëy insha allahu taala danañ ci ñëw benn par benn kon buñ ñëwee ci sos yooyu ak njaxas yooyu bi ci jëkk mooy wax gu Abdul Ahad Sané wax ni docteur dafa am article boo xam ne dafa aju ci salaatu tasbih mu dugaloon ko ci sitam moom Abdul Ahad Sané mu wax ne docteur yi fi jàmbur la jël mu ne docteur dindi article ba dindi muqaddima ba jekk-jekkalaat dugalaat article ba ci sitam lii de aw dóor la aw sos la wu rëy ngir tontu ci dañuy indi ñetti tomb bi ci jëkk mooy moom Abdul Ahad Sané wax gu mu wax ne moo wax ba docteur dindi loola jekki-jekkal dugalaat waaw moom nan la ko defee ndax dafa defoon ab audio daal di koy publier docteur dégg ko wala dafa defoon ab article wala da ko woowoon téléphone wala nu mu defoon ba wax loolee ba docteur jot ci ñaareel bi mooy ki nga xamante ne mooy saytu situ docteur Mouhammad Ahmad Lo ñu koy wax Abu Halima Alpha Malik Dia bi may def gëstu bi damaa jokkoo ak moom ndax bëgg maa wax lu ma xamut ma laaj ko li Abdul Ahad Sané wax ci article boobu mu ne loolee dara laalewu ci ndaxte amul benn article bu ñu mas a dugal ci site bi docteur ne dañ ko génnee mu jekk-jekkal ne dañ ko dugalaat mu ne loolu mësut am te it moom mooy ki nga xam ne moom Abu Halima moo yor code secret bu site bi docteur yoru ko ba mën na caa dugg di ko defal boppam kon nga gis ne lii aw sos la wu biir déglu leen li Abu Halima tontu bu baax ginnaaw bi ma ko laajee laaj bii ngeen xam ne Abdul Ahad Sané ab soskat bu rëy a rëy la. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaw sëñ Murtada li ngay wax li nga laaj noonu ñaar lu simple laa koy waxee docteur Mouhammad Ahmad Lo amul mot de passe bu koy permettre mu dugg ci site bi di ci dugal di ci changer wala di ci yokk dara. deuxième question wala moo doon première question bi sax docteur Mouhammad mësuma dugal dara ci site bi parce que site bi man rek man maa ciy dugal mësuma cee dugal dara mu ne ma génne ko ñu changé ko wala mu changé ko après ñu dugalaat ko loolu mësta am li ñuy dugal site bi benn yoon lañ koy dugal mu jeex. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñetteel bi mbokki jullit yi mooy Abdul Ahad Sané dafay tuumaal docteur ni day jël fi jàmbur te fekk moom jikko ji moom moo ko melawoo jëf ji moom mooy ki koy def kon li muy tuumaal docteur te du dëgg moom mooy ki koy def te muy dëgg ndax boo demee ci page am Facebook da nga fa fekk ab article boo xam ne mi ngi ko titré i'zaarul mujtahidil muxaalif mi ngi ko posté 8 octobre 2017 moomale ko boppam te article boobee cosaanam mooy dafa nekk ci benn page Facebook boo xam ne mi ngi tudd ahlu sunnati wal jamaa jawahiru tawxid nga xam ne dafa mel ne ay ashariyun lañ ñi ngi ko posté 18 mai 2015 mu jël ko dagg ca njaalbeen ga la ko yitteel mooy li jëm ci tomb boobu ñu tudd léegi ba fa ñuy waxee ci binaaul qubur mu jël mbir ma moomale boppam kon kii mooy jële yu fi jàmbur dëgg-dëgg ba pare nag di tuumaal keneen ne mooy jële yu fi jàmbur ci loo xam ne tegewul ci dëgg ñaareelu njaxas bi nga xam ne Abdul Ahad Sané andi na ko mu aju ci kii di al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo mooy wax gu mu wax ne docteur dafay jëlee ay fatawa ci Google mu ne loolu moo ëpp sax ci téereem bii di al fatawa mu ne takk na yi mu jël ci yëfi jàmbur ci ay fatawa naka noonu it jël na article yi ne ci situ docteur mu wax waxin wu ñaaw nii la ko waxee nee na ndax ku sàcc benn yoon mën ngaa sàccaat lii de aw tuumalaw it wu rëy ngir tontu ko dañ koy indi ci juróom ñaari tomb bi ci jëkk mooy sos moom lu yomb la ak duural nit waaye nag indi luy firndeel loola foofu la mbir ma ne danañ ñëw ci li nga xam ne moo aju ci fatawa yeeg ya ca aju ñaareel bi mooy yow Abdul Ahad Sané dangaa jël yëfi jàmbur ci internet bi
doon wan ka ngay waxal ne lu nekk loo xamoon la lu yàgg jël tànk say tànk tal togge mu mel ne li ngay wax loo xamoon la bu yàgg ngay xamal sax ki la doon laaj ne da nga koo bett nga wax fekk yaa ngi tiim ab page ci internet di ca liir nga xam ne la nga doon wax Serigne Omar Diallo ñëw na weer la nga ñëwaat ci sa audio yu mujj yi ngir nëbb awra joojee nga xam ne moo feeñoon foofee nga ñëw di jukki ay téere ka jàng ak a liir booba fekk na béy wéy mbuus bu doon da ngaa nangu ne ci page internet nga doon jànge loolee nga doon wax ne ay yoo xamoon la bu yàgg te du noonu bu doon nangu nga ko loolu amul problème ndax internet moom comme ni muy ñëwee insha allah ci waxtaan wi am na lu wér lu fa ne am na loo xam ne wérut lu fa ne li ëpp solo mooy boo fay jël nga jël fa lu wér waaye da nga koo miim nga dem ba ci biir it nga daal di wax ne yaa ngi tiimoon li nga xam ne mooy almaktaba shamila loolu danañ ci ñëwaat nga xam le woon ne it page ba da nga ko indi page ba nga doon jàngee ci maktaba shamila dem ba tudd almaktaba shamila mooy an nusxa dahabiya yooyu yëpp ñu ngi la ci xaar kon yaa ngi woote woo loo xam ne newul ci yow yaa ngi jël yi fi jàmbur dëgg ba pare di tuumaal docteur ne mooy jël yi fi jàmbur kon yow comme niñ ko waxee woon sikk si ne ci yow moom nga summi ba mu set ba koo solal docteur ci lu dul dëgg te mu nekk ci yow dëgg kon loolu bàkkaar bu rëy la tey du ak njub ñetteel bi mooy docteur ci téeréem bii nga xam ne mooy fatawa daf cee def loo xam ne bu ko neexoon du ko def mooy dafa tudd ay delluwaayam boo demee ci téere fatawa yi ko jiitu ci ay boroomi xam-xam yi ci ëpp doo dégg ñuy tudd seeni delluwaay déedéet ndax loolu nekkul lu war ci buntu fatwa waaye moom dafa tudd ay delluwaayam mu bokk ca ay delluwaayam lenn ci ay site lenn ci ay programme ak yu ko nuru te bu ko neexoon du ko def kon bu fekkente ne toxal na lu nekk ci site yooyee wala lu nekk ca programme yooyee luy dëppoog liñ ko laaj wala lenn ci liñ ko laaj bu boobaa loola dara newu ca ndax tudd na lu ko jiitu ne yooyee ci ay delluwaayam la bokk loolu mooy ñetteel bi ñeenteel bi te mooy lii gën a leeral loolu mooy Abdul Ahad Saane dafa war a jàngi li nga xam ne mooy manahijul bahth al ilmi ndax li nga xamante ne mooy al bahth al ilmi soo ko pratiqué wul da ngay tarxiis wu mel nii ndax li nga xam ne mooy al bahth al ilmi mooy nit ki buy gëstu ci xam-xam moo xam magistère la moo xam doctorat la moo xam yu ko nuru day bind ci majalla wala yu ko nuru ci ay xeeti gëstu ci xam-xam bu boobaa dafa war a wéral li nga xam ne da koy toxal jëli ko ci ay delluwaay joxoñ ko waaye su fekkente ne ci buntu fatwa la fatawa moom dafa nekk ay masail yoo xam ne ay masala yoo xamante ne yu siiw la yoo xam ne yu sax la itam néew na nga xam ki njëkk a wax lii mooy diw sàngam bal boroom xam-xam yi dañ koy toxalante ci seen biir yow mi ñëw seen gannaaw boo ñëwee di ko toxal doy na nga joxañ jëm askanale ko kenn ci ñoom boo ko askanalewul kenn ci ñoom it loolu amul problème ndax ay masala la yu siiw yoo xamante ne boroom xam-xam yi dañ koy toxalante ci seen biir te duñ ko askanale kenn moo tax ak docteur Abdul Karim Khudayr wax ni طريقة أهل العلم أن العلم والمسائل إذا كانت مشتهرة ومستفيضة لا تنسب كما ذكر ذلك النووي وغيره لأن العلم ليس ملكا لأحد أما ما يستغرب من الكلام وما ينتقى من أذكار الأفكار فينسب لقائله نينا مم الخضير yoonu ñi nga xam ne ñooy borom xam-xam yi mooy xam-xam wala ay masala yoo xamante ne dafa siiw masala yi nga xam ne dafa siiw ci xam-xam nee na deesu ko askanale kenn nee na ku mel ne al imaamu Nawawi wax na lu mel noonu ak kudul moom nee na ndax xam-xam kenn moomu ko nee na yi nga xamante ne dafa raar ak ay xalaat la yoo xamante ne yu bees la yoo xamante ne ki ko njëkk a wax xamees na ko nee na loola moom bu boobaa dees koy askanale boroom kon lii aw doxalin la ci buntu fatwa woo xamante ne ku ne xam na ko boroom xam-xam yi noonu lañ doon doxalee moo tax Abdul Karim Khudayr lii mu wax nii am na ku ko jiitu koo xam ne wax na lu mel noonu
mën naa am ci moom la ko jëlee comme ni mën naa am ci keneen la ko jëlee comme ni mu tuddee Nawawi ak ku dul moom. am na sëriñ buñ naan al cheikh Muhammad Ahmad al-Shinqiti at-Tandaghi al-mutawaffa sanata 53 ba'da 300 wal alf mi ngi faatu 1353 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn manzumaam ni wa rubbama ahmaltu azwa al-hukmi li shuhrati al-hukmi li ahli al-ilmi فالعزو لا يلزم غير مدعي فرع غريب لثبوت مدعي لا المتعارف لأهل المعرفة كما حكاه العالم ابن عرفة لي موي وخي عبد الكريم الخضيري جن في ليغي موم لا بروم خام خام بي واي في كوم نين كو خامي كون لولو لو متا خام لا لو متا جانغي ييب لا ci ñi ko xamut ku melne mbokk momi juróomel bi mbokki julit yi mooy li nga xam ne Abdul Ahad Sani xamu ko mooy Cheikh al Ustaad Docteur Mouhammad Ahmad Lo dafa bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy def ay gëstu di tontu ay laaj ci site bi nga xamante ne mooy al islam su'al wa jawaab naka noonu Omar Diallo tuddoon na ko loolu mi ngi tàmbali depuis 3 ans loolu man bi may def gëstu bi dama jokkoo ak al Ustaad Docteur Mouhammad Ahmad Lo ndax bëgguma wax lu ma xamut comme ni ma ko waxee woon ma laaj ko ñaata gëstu dama dégg ñu ne da ngaa bokk ci ñiy tontu ay laaj foofee ma ne ko ñaata gëstu nga mas a def ngir tontu ay laaj ci site boobu di al islam su'al wa jawaab mu xamal ma ne ëpp na junni mbokk yi déglu leen li al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo tontu bi ma ko laajee. waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu xayaakum allah shukran waaw mawqiu al islam su'al wa jawaab day liggéey nañ ci ñetti at. xam naa ne li ñu ci def ci bu xoosi ay fatawa itam lum néew néew di alf damay jàpp ne da koy ëpp maanaam lu néew néew rek mat na 1000 fatwa ci biir ñetti at yooyu wax naa ko sax ci muqaddima kitaabu fatawa bi nga xam ne moo génn ci mujallade borom mawqi yi ci boppam dañoo amoon ay alaqaat gannaaw boo xamee ne boole na ma benn secrétaire ci secrétaire bi nga xam ne moo doon tansiq bu xoosi fatawa yi saa boo xamee ne ay fatawa ñëw na day am kenn ku mu koy yónnee ci baaxisoon yi koo xam ne moo koy baax yónneewaat leen ko su ko defee mu jaar ci mudir bi mu Cheikh Mouhammad ibnu Salih al Munajjid su ca génnee lay door a dugg ci mawqi bi loolu nag liggéey naa ci loo xam ne moom mat na ñetti at comme ni ma ko waxee ci muqaddimatu téere boobu yi waaw loolu moom noonu la demee yàlla dogal na maa ko boole woon ak docteur Khadim Mbacke bi itam moo di ko tarjamaal ci français maanaam qisme bi nga xam ne moom la ñuy tarjama ci français docteur Khadim xam naa ne lu mu gàtt gàtt lam ca tarjama defe naa ne moo ëpp lañ fa tarjama ci français moom moo ci ëppale waaw su ma juumul mas na maa dégg ci làmmiñam mu ne ay alaaf defe naa ne ci ay safaxaat tarjamaal na ko 4000 wala 5000 safha kon mbokk yi ngeen xam ne nekkete al ustaad docteur Mouhammad Ahmad Lo li mu tontu ci ay laaj yoo xam ne ca site boobee la buñ ko dajalee moo ëpp sax laaj yi ñu ko doon laaj ci réew mi mu ciy tontu ba mat junni ñu mool ko def ko ñaari téere mbokk yi lii ku sawarul mënoo ko de lii ku tàyyeel doo ko def ku tàyyeel it doo taalif téere bu mel ne taqdisul ashxaas ku tàyyeel doo mën a taalif téere bu tudde bu mel ne jinaayatu ta'wilil fasid ku ko weddi na nga def taalifal lu mel noonu ku tàyyeel doo def gëstu boo xamante ne mi ngi aju ci manahiju ashaabil kutubi sitta maanaam ak borom xam-xam yi nga xamante ne ñoo leen xidma ku tàyyeel doo def lii ku tàyyeel doo taalif téere boo xamante ne mi ngi aju ci jàkka yi fàtte naa nu unwaan ba tuddati kon mbokki jullit yi naka la yilimaan yi way tàyyeel yi ñëwee di ko tuumaal ak tàyyeel te deful fukkeelu li sëriñ bii def ci wàllu xam-xam moo xam ci wàllu taalif la moo xam ci wàllu jàngale kon mbokk yi nañuy natt mbir yi ci nattukaay bu jub kon nit warul yor sikkam summi ko bëgg koo solal koo xamante ne dafa set rek ca sikk soosee juróom benneel bi liy wane
ne yii Abdul Ahad Sané wax yépp ci ne docteur day jël yëfi jàmbur ay dóor la yu bir mooy bu fekkente ne docteur da koo tuumaal ne day jël yëfi jàmbur Abdul Ahad Sané su fekkente ne dafa tuumaal docteur ne day jël yëfi jàmbur kon de docteur mu wax na it jël na yeneen article ndax ngir saytu ko waaw mbir mi bu mu yem foofu bu dee lu jëm ci wàllu fatawaa yi loolu tontu lu wéy na lañ ko ci doon tontu wéy na waaye bu mu yem foofu rek na tàmbalee li docteur taalif bu yàgg ba léegi docteur defoon na comme niñ ko waxee sànq al kutubu sitta wa manahijul ulama fi xidmatiha loolu mi ngi ko def ba mu nekkee sana rabia kulliyatul xadis taalif na téere bu ñu naan taqdisul ashxaas mooy thèse magistère am taalif na téere bu ñu naan jinaayatu tawil al fasid ala al aqidati al islamia loolu mooy thèse doctorat taalif na it téere boobu nga xam ne moo aju ci jàkka yi comme ni ma leen ko waxee léegi na tàmbalee ci téere yii yépp mu saytu ko ndax docteur day jël yëfi jàmburam ndéet ba yegg si ci fatawaa yi moom tontu nañ ko ci liñ ko ci tontu ba noppi bu tàmbalee foofee ba yegg si ci fatawaa yi bu boobaa dana xam ne kii du ko tàyyeel kii boroom xam-xam la adduna bi yépp seedeel nañ ko bot maanaam xam-xamam kii du moroomu koo xamante ne defoo lu mel nii waaye reeteet dong ngay def ndax loolu mooy sa marchandise bi nga am juróom ñaareel bi mooy yow Abdul Ahad Sané lan nga indil maktaba islamiya ci ay taarif ci ay téere comme que da ngaa sawar di woote woone da ngaa am xam-xam di woote woone yaaraw docteur ak ku dul moom loolu du lu ñuy toog di ko wax yëfi gone la sax nit di toog naan li ma xam ci mazhabu Malik xamuñu ko maa ngi leen di défier loolu yëfi gone dëgg la boo xamee dara ci mazhabu Malik da ngay def ni docteur def li mu xam mu bind ko adduna bi yépp di ci jariñu waaw ku sawar ku man ku xam nii ngay def waaye toog naan maay waaja loola moom kuy waaja du ko def kon docteur du geesu amul jotug di geesu ku mel ne yow bàyyi fa liggéey bu rëy bi nga xam ne moom lay liggéeyal umma as-sénégaliya wala monde entier bi yépp ak umma al-islamiya déedéet moom ma nga ca liggéey ba di liggéey maanaam kuy wax yaa ngay wax waaye moom ma nga ca liggéey ba rek li nga xamante ne mooy ay jëfam ak jeex itam mooy wane moom mooy kan waaye nit du toog di fa guddanam naan man maay kan ñetteelu njaxas bi nga xam ne kii di Abdul Ahad Sané andi na ko mooy nee na ba mu waxee moom Abdul Ahad Sané ci bidaa bu rafet di ko saxal nee na docteur da ko woo ngir taxawal layu yàlla ci kawam maanaam ngir iqaama xujja ci moom nee na comme ni nga xam ne noonu lañ ko tàmmee rek depuis bañ nekkee jaamia islamiya mu ne docteur woo gi mu ko woo it ngir toroxal ko la nee na moom mu jiitu docteur ca toroxal ko daal di koy tontu nee na docteur mer génn bàyyi leen ak saal ba nee na ndax bëggul ku ko critiquer lii la Abdul Ahad Sané wax muy aw duurit wu rëy dolli ko ca duur yee ko jiitu ngir tontu loolu juróomi tomb la bi ci njëkk mooy mbokki jullit yi docteur dafa woo Abdul Ahad Sané bi mu waxee ci bidaa bu rafet di ko saxal ngir laaye ko biir ndax ci ay ndongom la bokk jàngal na ko xam na ko itam ci ne doon na góorgóorlu ci sunna ci liy feeñ kon bu gisee ne ma ngay jàdd yoon war na ko woo laaye ko biir comme ni mu koy defee ak ñépp kon woowu ko ngir toroxal ko waaye da ko woo ngir delloosi ko ci yoonu njub ndax ma ngay jeng di dem kon lii aw dóor la wu mu wax moom ñaareel bi mbokki jullit yi woote woogu Abdul Ahad Sané di woote ne dafa jiitu docteur ci toroxal ko ndax da ko bëggoon a toroxal loolu it nekkul lu wér ndax docteur da ko laaye biir képp ak ña newoon ca jataay ba ña nekkoon ca jataay ba ñu jox ko it moom mu wax après ñëpp yëkkati jataay bi ñëpp dem lii moo fa xew ñetteel bi woote woogu muy woote woone bi mu tontoo docteur dafa mer génn bàyyi leen ak saal ba ndax bëggul ku ko critiquer loolu it du dëgg dañoo waxtaan ci ak dal yëkkati jataay boobee nga xam ne laaye ko biir moo ko taxawoon a jóg ñëpp génn dem seen yoon nii la mbir yi tëddee ñeenteel bi wax bu mu wax ne it ne mbooloo lañ woon nga xam ne da nga ciy déggee maanaam nga déggee ci ne mbooloo mu bari lañ woon loolu it wér ñeent lañ woon moom moo leen juróomeel docteur la woon ak ñeneen ñett moom moo leen juróomeel bu dee am na ku leen juróom-benneel mooy yàlla sunu borom
lu dul bu fekkente ne moom nag baatu mbooloo bi daf cee jublu mbooloo rek comme ni ñu ko waxee ci lugal arabiya ngir tadlis bu boobaa moom mënees na koo nangu. man ci sama jëmmi bopp bi may def gëstu bi comme ni ma koy waxee ndax bëgguma wax lu ma xamut damaa jokkoo ak docteur Sirine Iliman Ndiaye ndax damaa dégg ne bokkoon na ca jataay boobee ma laaj ko mu xamal ma tomb yii ma leen limal ne noonu la jataay bi tëddee jox ma détail nit ni nga xamante ne noonu la jataay ba tëddee yépp docteur da ko woo juróomi nit lañu woon ñeent lañ ak moom muy juróom docteur laayee ko biir ci lim dégg ci moom xamal ko ne ko loolu bokkul ak li nga xamante ne moo jub maanaam bidaa bu rafet amul ci diine ña fa nekk ko ci ne wax moom it mu wax gannaaw ga ñu yëkkati jataay ba fekk sax waxtu tisbaar moo jot ñu génn dem nii la mbir yi tëddee kon déglu leen docteur Iliman Ndiaye li mu moom mi ko fekke woon li mu tontu ngir xam ne Abdoul Ahad Sané mii ku mën a sos la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw waxtaan boobu de lu am la mi ngi am ci atum 2011 docteur Mouhamed mi ngi ci woon ñeenti nit ak moom muy juróom ñeenti ñooñ mooy al imam Aboubacar Sall imaamu unité 17 ak man mi sëriñ Iliman Ndiaye ak oustaz Mor Kébé ak Cheikh Abdoul Ahad Sané moomu ak moom docteur Mouhamed ñuy juróom biñ tasee tam ci qaatul ijtimaat ba nga xam ne fa lañ ko doon defee moom moo ubbi jataay bi moom docteur xamal ko ne ko daal dama dégg nga def ab sortie boo xam ne dañ cay lëngal ci masalatu bidaa bu rafet ak bu ñaaw ci ne taqsim boobu maanaam séddale boobu mooy li wér ci ne bidaa mën naa rafet léegi nag loolu nag wuuteeg ñun liñ xam ci liñ jàng ak manhaj bi nga xam ne ci la nekk moo tax ñu la doon wooteeg laaye biir comme ni nga xam ne moom laa koy def ak képp koo xam ne ci ñi ma mës a jàngal lan su ma gisee ci yow njuumte ma woo la laaye la ci biir kémtalaay kàttan ndax loolu mooy li nga xam ne moom moo war bi mu paree itam ña fa teewoon kenn ku nekk jël kàddu wax la mu xam bi mu paree moom Abdoul Ahad ci boppam mu jël kàddu wane ne moom daal loolu mooy li nga xam ne moom la gis mooy li nga xam ne itam addiinullah bihi noonu la ko làkkee sax maanaam moom laay jaamoo yàlla ginnaaw bu mu waxee nag kàddu yi rafet ci docteur Mouhamed xamal ko ne ko ba léegi sama sëriñ laa la jàppee sama cheikh waaye nag masala bi nii laa ko gisee bin paree waxtaan yi foofu la yem kenn ku nekk génn dem dellu sa yitte tisbaar sax dafa jege woon lool ñu daal ciy jóge dem jàkk ji julli ji waaye amul kenn ku fa jóge mer wala mbooloo teewe ko juróomi nit ñoo la woon te ku ko dégg faneen ragal naa ne moom moo ko fa déggle waaye amul keneen ku ci waxaat ginnaaw loolu ci li ma xam wallahu alam yàlla juróomeel bi te moo ci mujj ci tomb boobu njaxas loolu mooy su fekkente ne yow Abdoul Ahad da ngay wax ne bidaa bu rafet da nga cee am lay wu rëy lu tax bañ la organiser lee waxtaan débat ak nun ca groupe boobee di al maydaan xor al ustaaz Xaadimu Rasul Jéey waroon koo jiite lu tax nga doon gàntal ba ca mujj ga nga daal di nangu bañ demee ba war a taxawal débat ba nga dellu gannaaw ngir ay lay yoo xamante ne lay yu suufee la kon lii waxi guddi la bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam bëccëg baa ngi nii nag li nga xamante ne mooy al mughalata ar rabia ñeenteelu njaxas ak lëntal yi nga xam ne Abdoul Ahad Sané def na ko ci docteur Mouhamed Ahmad Lo mooy li mu wax ne docteur dafay jël ay fatawa ci Google mu ne moom nag moom Abdoul Ahad nee na li muy jël ci Google wala boog nee na lim doon wax jëlewu ko ci Google lim doon wax ca audio yu njëkk ya waaye nee na dafa nekk loo xam ne xamoon na ko bu yàgg mu waxaat ci audio yu mujj yi itam na moom ba muy xoolul woon ci Google waaye ci maktaba shamila la doon xool mooy dana jël ci Google lu aju ci taarix mooy histoire waaye nee na ay fatawa moom du ko jël ci Google lii ay njaxas la ak i wërwërloo yoo xamante ne tontu li mi ngi nekk ci juróom benni tomb yi ñuy bëgg a tudd bi ci jëkk mooy
Abdul Ahad na xam ne Google nekkul ab delluwaay waaye fahras la maanaam dalay joxañ ay delluwaay yoo xam ne fam lay joxañ mën naa doon téere mën naa doon site mën naa doon article mën naa doon lu ko nuru bu ko defee yow moom dalay yombalal nga dellu ci delluwaay yooyu boo ca delloo nag mën nga faa fekk lu wér mën nga faa fekk lu wéradi mën nga faa fekk loo soxla mën nga faa fekk loo soxlawul bu ko defee booy jëlal lu wér kon Google lii rek lay jariñ waaye Google du delluwaay bu ñu naan kii day dellu ci Google wala kee du dellu ca Google Google moom ñépp a cay dellu wala boog ci jamono bii képp koo xamante ne yaa ngi gëstu da ngay dellu ci Google ngir mu joxañ la ay delluwaay bu la joxañee delluwaay nga xam ne lii mi ngi ci téere sàngam nga dellu ca téere boobee bu ko defee loola da lay yombalal tënkal la waxtu wala article boo xam ne ma nga ca Google nekkul ci téere waaye mi ngi ci Google nga dellu ca article ba liir ba xam la ca nekk jub naam déet bu dee la ca nekk dëppoo naag li nga soxla ci ay bunti xam-xam nga jël ko foofee joxañ ne fa li laa ko jëlee waaye li bon mooy nga jëlee ci Google wala boog Google joxañ la nga dem ci article bu nekk ca internet ba di ca liir tal toggee say tànk di wan nit ñi ne lii ci yu ma xamoon yu yàgg la bokk te mbir ma demewut noonu ba pare nag nga jël sikk soosu bëgg koo solal nit te moom mu sori ko wala moom même bu dee dellu ci internet ci ay site wax na ci njaal benn téeréem ne yii dama fay dellu yii dama fay dellu yii dama faa dellu kon kooku mooy ki nga xamante ne moo jëfandikoo al amaana al ilmiya wàlli ci yow kon lii lu mat a xam la ñaareel bi mooy li ñu junj léegi mooy docteur dellu ci li nga xam ne mooy internet dellu ci ay sites yoo xamante ne Google dafa ishaare na site bi ak site bi ak site bi am na nangam ak nangam mu dellu ca delluwaay yooyee loola du sikk su fekkente ne leeral na ni site yooya bokk na ci ay delluwaayam te mooy di cheikh bi def te bu ko deful woon loola wàññiwul dara ci buntu fatwa comme niñ ko xamee loolu jàlloon na waaye nag sikk si nag mi ngi ci Abdul Ahad mii nga xamante ne moom dafa wubbi li nga xam ne mooy internet di liir tal togge ay tànkam mel ne loolu ci boppam la jógee maanaam ci yi mu xamoon bu yàgg comme ni mu koy woote woo fekk ne ma ngay liir benn page bu nekk ca internet ba suñu Omar ñëw weer ko kon loolu sax mooy ñetteel bi mooy sikk mi ngi nekk ci weddi koy weddi ne jàngoo woon la nga doon jàng jëlewoo ko ca site boobee nekk ca internet ba suñu Omar ñëw weer leen ngay woote gannaaw gi nga woote woone ci Shamila nga doon jàng waaye jàngoo ca internet ba nga dig nit ñi ne dañ ñu indil page ba nga doon jàng ca Shamila te defagoo ko ba léegi ñi ngi koy xaar ñi ngi koy xaar te ñi ngeeg sa audio yu njëkk ya ba léegi kon bul woote woo loo xam ne newul ci yow bul sikkal docteur it ci loo xam ne da caa set wecc te fekk yow yaa ko melawoo loolu baaxut ñeenteel bi mbokki jullit yi bu fekkoonte ne wér na ni Abdul Ahad mi ngi doon jàng ci maktaba Shamila lan mooy teqale jàng ci maktaba Shamila ak jàng la nekk ca internet ba lépp ay delluwaay la internet bi dalay joxañ ci delluwaay bi nga dellu ca maktaba Shamila dalay joxañ ay delluwaay nga dellu ca lan mooy différence bi amul différence kon bul tuumaal docteur loo xamante ne yow yaay ki nga xamante ne yaa ko meloo kon li nga xamante ne nag moom la tuumaal docteur bil munasaba wax ne docteur day yëkkati boppam ci téeréem bi nga xamante ne mooy mahattaat loolu dañ koy def baynal qawsayn di wane ne moom nii la mel nee la mel Abdul Ahad Saane moom waxam jim wax ci docteur ca audio yu njëkk ya ak audio yu mujj yépp yëkkati boppam la moom Abdul Ahad suufeel docteur moom li mu def nu mu tudd moom li mu def nan la tudd wax na ni moo raw docteur ci madhab Malik ci ngeeru Malik di défier kuy dund sunna ne moo la gën a xam ngeeru Malik loolu nu mu tudd donte dañ koy jàpp ni njuumte la ak gëj a mu raajaa masala yi te masala bi nag nañu xam ni dafa aju ci madhab Malik te ñoom ñooñu ñëpp maa ngi leen di défier maa leen gën a xam madhab Malik foofu sax maa leen ko gën a xam taarixan wa madarisan wa kutuban ñoom ñëpp maa leen ko gën a xam amul muy dalee ko ci moom docteur Mouhamad Lo sama sëriñ la nag Omar Diallo nee na naay wax ni sama sëriñ la ndax jàngal na ma effectivement jàngal na ma sama sëriñ. docteur bi de musta wax ne moo ëpp kenn xam-xam wala moo gën a xam lenn kenn musu ko wax ndax waxoon nañ ni ku am xam-xam doo doxe noonu loolu doxenu gone la
barigo bu fees dell du yëngu. kon ku am xam-xam doo mas a wax ne man dama am xam-xam nit ñi ñoo la koy seedeel ak sa jëf ak xam-xam bi nga xamante ne moom ngay bind di ko taalif ak di ko wax ñuy dégg di ko jàngal. kon lii mooy li nga xam ne moom la docteur indi ana yow loo indi te it li nga xam ne moo aju ci téere bii nga xamante ne mooy maxattaat fi xayaati yatim te docteur taalif ko di ci nettali ak dundam. li Abdul Ahad Sané wax ne docteur da ci yëkkati boppam di sellal boppam di wane ne moom nii la mel ak naa la mel loola waxi njaxas la waxi guddi la bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam. lu tax loolu mbokk yi Abdul Ahad moom na wubbi téere boobu na ko wubbi waat bu dee liiroon na ko mbokk yi yéen it wubbi leen téere boobu ngeen xool la nga xamante ne moom la ko docteur wubbee. docteur daf ko wubbee laaya boo xamante ne moom la yàllay wax ni wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith xéewal yi la yàlla xéewale dee ko waxtaane. lii moom lañ tuddee baraatul istihlaal. baraatul istihlaal mooy lan mooy nga wubbee li ngay bind wala li ngay wax loo xamante ne dafay tegtale li ngay wax wala li ngay taalif lan la làmboo lan moo ci ne. kon foofu docteur dafa bëgg a junj ca tàmbali ba ni téere bi may taalif kët li tax ma di ko taalif te dafa indi laay ji rek baraatul istihlaal maanaam da ngay wax li téere bi làmboo wala li ngay wax li mu làmboo waxin woo xamante ne doone lii moo ma tax a jóg waaye da nga koy junj. dafa mel ne dafa wax ne téere bii may taalif li ko tax a jóg mooy nettali leen xéewal yi ma yàlla defal ci sama dund. kon bu dee looloo ko tax a jóg nag bu boobaa nekk fa naan sikk sii moo nekk ci man sikk sii moo nekk ci man loola bu boobaa foofee du palaasam ndax xéewal yi la yàlla xéewale moom ngay nettali kon foofu wax ay wàññeent ak i ñaaw taxu koo jóg. bal man damay wax ni sax docteur bu waxoon yenn ci ay wàññeent wala ay ñaawam foofee bu boobaa loola day wuuteeg sunna ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ngir nit ki suturlu bu ko yàlla suturaalee mu bañ a tudd ay ñaawam ci loo xamante ne yàlla suturaal na ko ca ba noppi. loolu nag dafay wuuteeg koo xamante ne moom da ngaa ñëw indi say njombe ak say njaaxum ca penc ma ne ko foofu daal di ko fay gaar. ma waxaloon sama tux cigarette ndax daan naa ko tux effectivement ba 88 laa bàyyi tuxum cigarette yooya jaar la yu ma mën a fàttaliku. gaaral te la tax nga gaaral ko du dara lu dul tuur lëndëm nit ñi ngir préparer leen ñu xam ne am na njaaxum yu rëy yoo xam ne def nga ko ci sa histoire nga xamante ne buñ ko tuddee ñëpp dar seen gémmiñ nga gaawtu di tudd yenn yooyee. voilà kon bu boobaa loola mooy la nga xamante ne moo waral loolee. kon docteur loolu moo aju ci téereem boobu di maxattaat fi xayaati yatim te Abdul Ahad Sané naan da ci yëkkati boppam waaye demewul noonu day wax xéewal yi ko yàlla defal ci ak dundam loolu yàllaa ko digle. juróomeel bi yow Abdul Ahad day tuumaal nga docteur ne day jëlee fi jàmbur waxoon nañ ko loo ko tuumaal te du dëgg rek mi ngi ci yow dëgg-dëgg yow de jël nga loo xamante ne moomoo ko moomale sa bopp mooy licence nga wax ne jaamia islamiya nga ko amee wala boog ñu wax ko ci weneen waxin waxees na ci sa kanam ne yow yaa ngi amee licence jaamia islamiya ci benn vidéo boo xam ne ñëpp am nañ ko dellu leen ci ñu wax ci sa kanam ne yow yaa ngi amee licence al jaamia islamiya nga ni xiim yooyu ca yàbbi te loolu moom lañ tuddee al iqraar mooy nga saxal nit ki li mu wax nga dëggal ko ci noppi goo ca noppi. moo tax laaj yi nga xam ne moom la Omar Diallo laajoon ñu ngi koy fàttaliwaat mooy foo amee licence foo amee magistère foo amee doctorat ana sa thèse doctorat ana sa thèse magistère ndax sax nit ñi mën cee jariñu ndax ñu xam ne yow li ngay woote woo di yëkkati sa mbagg di bàkku ne mi ngi ci yow yooyee daa war a génn. docteur day thèse magistère am mi ngi ci maktabat islamiya yi thèse doctorat am naka noonu ak yeneen téere yim taalif naka noonu yow ana lan nga indi. juróom mbenneel bi mooy wax goo wax ne doo jël ci Google lu aju ci fatawa waaye taarix ngay jël ci Google loolu moom wax ju suufe la lool ndaxte wax nañ ne internet
day joxañ ci ay delluwaay yooyee buntu bu mu mën a doon nit ki mën na caa jariñu kenn du teqale ne buntu bi ci lay jëlee ci internet buntu bi du ma ci jël ci internet mi ngi mel ne maktaba shamila nga ni danaa jël ci maktaba shamila lu aju ci histoire waaye du ma aju jël ci maktaba shamila lu aju ci fatawa wala fiqh wala leneen loolu boobaa dañ naan la lii du waxi dara ndax comme niñ ko waxee woon internet bi lépp a nga fa li am solo rek loo fay jël na doon lu wér wala nga joxañ bu dee jar na joxañ bu dee jarul joxañ na comme fatawa comme niñ ko waxee woon bu boobaa loola wàññiwul dara waaye teewul docteur moom ba mu ko defee sax daa joxañ kon kii du yow doo moom bi nga xam ne mooy juróomeelu njaxas bi mooy wax gu mu wax ne moom Abdoul Ahad Sané ne moom ak ku mel ne Xaadim Bousso dañoo gêné waa sunna bi man ci sama bopp man maa déranger damay déranger man dama leen di déranger lu bare bari tax na ma leen di déranger comme ni leen Xaadim Bousso di déranger mais ndax fa ñu jànge la benn jàpp nañ ni ku fa jànge rek boo fa jógee da nga war a nekk ku seen al toppe da nga war a nekk di fas la ñuy fas gëm la ñu gëm nekk ca la ñu nekk loolu la ñu jàpp wala boo loolu nekkul it nga ne cell bañ a dal ci seen kaw man dunduma loolu man xor laa gor laa ndax fañ jànge moo tax ndax ñoom dañoo jàpp ne ku jànge foofee da nga leen a war a topp da ngaa war a noppi ci seen i njaaxum te nee na moom Abdoul Ahad nee na moom daa am liberté pas-pasam rek moo ko tënk wax ji waxi guddi la bu bëccëg ñëwee mu dem yoonam bëccëg baa ngi nii li koy tontu mooy juróomi tomb bi ci jëkk mooy moom gan gêné lay wax ne moom la gêné waa sunna gan gêné waa sunna dañ leen a yërëm yow ak ki ngay tudd ndax suufeel gi leen yàlla suufeel ndax da ngeen a jàng sunna jël sunna sànni ci àll ba jënde ko àdduna topp ci gannaaw ñi nga xam ne ñooy waa bidaa yi nga xamante ne xàmmeewuñ yàlla ak yaal yi di leen maral seeni tànk ngeen mel ne ci seen loxo ñoom waa bidaa mel ne ku yor ab mouchoiram nga xam ne lu taq rek mu fomp bu jëlee bu paree sànni mouchoir ba noonu la leen waa bidaa di jëfandikoo kon lii mooy ak toroxtaange ku yàlla toroxal nag kenn mënu laa teral ku yàlla réeral kenn mënu laa gindi kon yàlla ñu yàlla musal ci topp ay caaxaan ak neen gannaaw bi dëgg leeree ci yow ñaareel bi mooy ñun dañoo bëgg ci wooteeb sunna bi ku ci askanoo mooy nga nekk koo xamante ne da ngay sax ci wenn melokaan doo ñuul tey bu ëllëgee nga weex doo weex tey bu ëllëgee nga ñuul waaye koo xam ne da ngay ŋarale fu sa maslaxa nekk nga féete foofa bu ëllëgee nga tuxoo fa dem feneen tey nga tagg nit bu ëllëgee nga xas ko te ki nga tagg xas ko melokaan yi mu meloon démb ak tey benn la wenn melokaan wi la yow kay yaa soppiku démb nga tagg tey nga xas ku mel noonu ñun soxlawuñ ko xëy na lii mooy li ñu gêné ci yéen bu amee lenn lu ñuy gêné ci yéen rek mooy melokaan yi tey nga nekk ab nga ni ci salafis yi laa bokk bu ëllëgee ñu gis la nga ànd ak njabarkat yi bu ëllëgee ñu gis la nga ànd ak salafis yi bu ëllëgee tey jii nga ñëw ne maa ngi ci murid yi bu ëllëgee sax mën ngaa dem nekk ab chiite wala mën ngaa nekk leneen ku mel nii moom ku ñu gêné la ci ne moom maanaam dafay bittal ñiku selon li nga xamante ne mooy maslaxa yi nga xamante ne mooy koomum àdduna poñetum àdduna mu ndaw mi nga xamante ne moom la yaakaar ca bittar ñiku ga ku mel noonu ñun soxlawuñ ko waaye melokaan wu mel nii moom mu ñu gêné la amma leneen lu ñu gêné ci yéen amut bu dee xam-xam li ngeen di wax du xam-xam ay sosi kese la bu dee leneen gisuñu ko ñetteel bi mbokki jullit yi kañ la jànge ci béréb nekk ab nattuwaay ci xam dëgg wala neen wala topp dëgg wala neen jànge gu ngeen jànge foofee ñooñee jàng loolu tekkiwul ne foofee ku fa jànge da ngay jub tekkiwul ne foofee ku fay jànge da ngay dëng ña fa jànge bari nañ waaye ana ñan ñooy ñi nga xamante ne ñoom lañ gën a xam ñu yëngatu ci woote bi yàlla ak di tasaare ak njub kon nit jànge ne fa mel ne neen kon loolu du am nattukaay comme ni nga xamante ne du am nattukaay ne ku jànge ci réew mi Sénégal ku jànge ci réew mi yow da ngay dëng wala maanaam doo tegu ci yoonu njub déedéet Cheikh Ibrahim Khalil Lo mii nga xamante ne moom la ñu boole woon ak docteur nar koo song ngir woote ci sunna ak leeral ko demul foofee ngay wax jàngi waaye teewul li mu xam yow xamoo ko te it li mu jàngale woo ko ci njàngale mu leer ñi
tënku ci yoonu njub ngir am njàngaleem tënkuñ ci aw yoonu njub jaare ko ci yàlla jaaralewu ko ci yow lu mel noonu yàlla jaaralewu ko ci yow kon jànge béréb sàngam du tax nga mel nangam ñàkk jànge foofee du tax nga mel nangam kon loolu moom du waxi dara ñeenteel bi kan moo yaakaar ne ku jànge foofee da ngaa war a topp ci seen gannaaw da ngaa war a noppi ci seen i njuumte ak yu ko nuru lii moom aw sos la wu biir bal ñoom sëriñ si mooy ñi jànge foofu ak ña fa jàngewut ñooyam ñi tënku ci yoonu njub kuñ gis nga jaar ci yoonu ndëng danañ la woolaaye la biir luñ gis mu wuteeg sharia danañ ko ñaawlu wane ne lii daa wuteeg sharia comme niñ ko defee ak yow juróomeel bi wax gi nga wax ne yow dara du la tënk lu dul sa pas-pas da nga am liberté tontu li ñaari mbir la bi ci jëkk mooy wax goo wax ne sa pas-pas moo la tënk loolu sax njuumte la ndax sa pas-pas mën naa wér mën naa dëng te ñun li ñu jàpp mooy dafa dëng li la war a tënk mooy àtteb yàlla akub yonentam loolu mooy li wér ñaareel bi mooy waaw sa pas-pas moom bi lay tënk ndax tënk na la ci ñaawlu ak leeral àtteb ku bàyyi julli ak woor ne waruñu ma wala wàcceel nañ ma ko ñi nga xamante ne ñoom nga ne seen ron day di mar seeni tànk am na ci ñoom ñu wax ne bàyyi julli ak woor ak jagle la maanaam ñi nga xam ne dañ ko bàyyi ne warul wala wàcceel nañ leen ko ñu ne loolu ak jagle la ndax da ngaa gëm loolu ndax sa pas-pas dafa dëppoo ak wax jooju lu tax doo ci wax kon sa pas-pas benn wérut wala sa pas-pas tënk na la nag ba mënoo wax ci loolu beneen bi mooy sa pas-pas ndax tënk na la ci ñaawlu nit ku taxaw wax ne diw sàngam moo bind asamaan ak suuf ba mu koy wax foo ne woon wala sa pas-pas dafa dëppoo ak loolu bu dëppoog loolu sa pas-pas baaxul bu dëppoowul ak loolu sa pas-pas tënk na la ba nanguwoo ñaawlu loolu comme ni nga taxawee tey di ñaawlu ci lu dul dëgg lu aju ci Cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo noppi ca ñaawlu ga nga waroon a ñaawlu loolee te muy dëgg ndax sa pas-pas daf laa tënk ci koo xamante ne dafa wax ni kaaba gi yàlla toxal na ko andil na ma ko saat dëkk ndax lii daa dëppoog sa pas-pas bu dee dëppoowuñu lu tax ñaawlu woo ko kon sa pas-pas tënk na la ba nanguwoo ñaawlu loolu wax ne loolu ak neen la ndax sa pas-pas daf laa tënk ba nanguwoo ñaawlu wala boog ba ñaawlu nga koo xam ne dafa wax ne yawmal qiyaama bu yàlla ne woon ne akub yonentam kilifaam nekk ne day romb yàlla ak yonent bi dem wuti kilifaam wala lii daa dëppoog sa pas-pas bu dëppoowul ak sa pas-pas kon sa pas-pas tënk na la ba nanguwoo koo ñaawlu loolu buñ ko doon lim tey duñ fi jóg kon yow ndekete amoo liberté gi ngay wax ne moom nga am sa pas-pas képp la tënk kon amoo liberté ndax sa liberté mayu la nga wax ci tomb yi ñu tudd léegi waaye sa pas-pas tënku la wala sa pas-pas baaxut kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci bunt boobu buñ ñëwee ci njaxas mi nga xam ne mooy juróom-benneel bi Abdul Ahad Sané nee na bokk na ci li nga xamante ne mooy sellal nit mooy jàpp ne docteur du juum mu ne te am na ñenn sax ñoo xamante ne féetéerlu nañ ci kaw docteur comme ni alxawaarij féetéerloo woon ci Ali ibn Abi Talib mu ne itam docteur ba mu waxee ne Cheikh Ahmad Bamba dafa nekkoon ci sunna la nekkoon nee na ñenn ci ñoom wala ñenn ci ñi féetéerlu ci docteur te mooy ñamaandu ca ñoom nee na ñaawlu nañ loolee docteur wax ngir tontu ci njaxas moomu itam dañuy wax ne ñetti tomb lay doon bi ci jëkk mooy ana kan mooy ki nga xamante ne dafa gëm ne docteur du juum amul kenn kuy dund sunna koo xam ne dafa gëm ne docteur du juum ndax taqdis nit ki mooy nga jàpp ni laa yuxti wala yutasawaru fi xaqihi alxata ña am insaaf tuuti ci ñoom mooy ña nga xam ni bu ñu gisee mu tàbbi ci loo xam ni yellut wala wuute naag manhaj ba mu leen jàngaloon ñu weddi ko génn ci mbooloom critiqué ko taxaw fële na rabi yooni wala madaaxila yi defoon ak moom cay jamono ñoom congaan ñooñu nañu defoon ak ñoom ak moom
xam ne ñu bari ci ñoom ci mbir mi dañu nekkoon ak moom ci menn mën xëy waaye amaana tagg gi mu tagg sëñ Saaliw ak yu rafet ya mu waxoon ak moom la mu waxoon ci moom ba mu génnee àdduna yooya tax na ñoom it fa xaraju alayhi kama xaraja alxawaariju ala ali ibn abi talib jamono yi tamit dégg ngeen audio yi ñëw ci bi mu waxee ni Cheikh Ahmad Bamba ci sunna la nekk ña nga xam ne ñu ëpp insaaf ci ñoom gën a maandu ci ñoom ñooñu ñoo ko doon critiqué ba am na ci ñoo xam ne génn nañ ca loola mu nekk moom ber seen mbiri bopp ndax jàpp nañ ni moom it mubtadi la wa hakada al qawmu bo waaye nag ca wet ga du nu nangu mukk nag kuy jël ay sos ak i duur di ko jal ci kawam te mu set ca wecc kon docteur bu juumee kenn du ko topp ca njuumte la dañoo gëm ne itam dafay juum ndax ku dul yonent yàlla Muhammad ci xeet wi da ngay juum ndax même saxaaba yi kon lii lañ gëm ci moom lii lañ gëm ci beneen boroom xam-xam bu mën a doon kon loolu ngay wax noonu asbitil arsha awalan thumma nqush ñi nga xamante ne kay ñoo gëm ne seeni sëriñ duñ juum te ñemewu ñoo wax comme lii ñu wax léegi ne suñ diw sàngam day juum yow masalan kilifa gi nga xamante ne tey moom ngay askanoo ñemewoo taxaw mukk ne ah kii kat day juum ñemewoo ko comme niñ ko waxee nii léegi ci docteur loolu lañ gëm te loolu la ñu jàngal loolu la ñu boroom xam-xami lislaam jàngal kon ñi nga xamante ne ñooy sellal seeni kilifa ba ne duñ juum ba jàpp ne duñ juum wala ñuy noppi ci seeni njuumte wala ñu ànd ak ñoom ca njuumte yooye di leen dimbali di leen ko tasaareel ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñooy waa tasawuf ak seeni cooj yi nga xamante ne ñooy ànd ak ñoom ci njuumte yooya di leen sellal di leen tasaareel neen nga xamante ne moom la ñu nekk ñaareel bi mooy li nga wax ne ñi nga xamante ne ñoo féeteerlu ci kaw docteur ci loo xam ne gis dañoo jàpp ne ñoom ñooñee njuumte la lu docteur tab bi dañoo féeteerlu ci kawam comme ni xawaarij féeteerloo woon ci Ali ibn Abi Talib lii say wax kon àtte nga seen diggante ak docteur ndax xawaarij yi day Ali ibn Abi Talib moom moo nekkoon ci dëgg ñoom ñoo nekkoon ci safaan kon bu fekkente ne da nga ni ñii dañoo nëroog ñële kon àtte nga ni ñooñu dañoo nekk ci njuumte docteur moo nekk ci dëgg kon loolu say wax la moom ci yow la jóge ci yow lay dellu duñ ci commentaire ñetteel bi mooy wax goo wax ne bi docteur waxee ne Cheikh Ahmadou Bamba ci sunna la ne woon ñi maandu ca ñooñee di féeteerlu ci kaw docteur ña maandu ci ñoom dañoo taxaw ñaawlu ko ba ñu bari ci ñoom sax wan nañ ko gannaaw kon foofu itam loolu say wax la joo xam ne ci yow la jóge ci yow lay dellu da ngaa àtte ni kon ñooñee wax ne Cheikh Ahmadou Bamba nekkul maanaam ñooñee nga xamante ne ñoo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba nekkul woon ci sunna yow ñooña nga àndal docteur mi nga xamante ne moo wax ne Cheikh Ahmadou Bamba ci sunna la nekkoon yow da ngaa wuuteeg moom ci loolu dem farak ñooñee kon loolu it duñ ci commentaire sa waxi bopp rek lañ nettali ndax ñooñee tudd nga leen ñu maandu te ñooy ña nga xamante ne dañoo ñaawlu li docteur wax ne Cheikh Ahmadou Bamba ci sunna la ne woon kon loo bëgg a wax foofu Cheikh Ahmadou Bamba nekkul woon ci sunna sa waxi bopp la njaxas mi nga xamante ne mooy njaxasul juróom-ñaareel mi Abdoul Ahad Sani nee na mbokk yi bi ñuy wax dañ fa bàyyi tomb ba waral waxtaan wi nga xam ne insha allah danañ ko tudd ci mujj gi mooy lu aju ci Abdourahman ad-Daxil ak dugg madhabu Malik nee na dañ ko faa bàyyi di wax moom ci jëmmam mu boole ci it wax ne moom ab murid la ab salafiste la maanaam ñaari melokaan yi la boole mu waxit ne ñi nga xamante ne ñooy waa sunna dañuy tuumaal ku wuuteeg ñoom nee na soo moytuwul sax ñu yéefaral ko génne ko ci diina ji ngir tontu njaxas yooyu juróom benn tomb lay doon bi ci jëkk mooy waxoon nañ ne wax gi mbokk yi wax jëme ko ci sa jëmm te muy dëgg li ko waral mooy wax gi nga wax jëmale ko ci jëmmi docteur te du dëgg boo waxee ci docteur loo xam ne du dëgg te nit ñi xam ci yow loo xam ne dëgg la danañ ko wax ci yow ñaareel bi mooy yow nga ni buggoo guddal sax di wax ci sa jëmm maanaam tay nga ciy tontu bu ëllëgee tuuta ci tontu waaw bunt bi jëm ci sa jëmm moom bay ba nga gaaw ko tëj ndax yaa gën a xam sa jëmm ak sa bakkan li mu def kon loolu ak junj la te junj doy na boroomum xel ñetteel bi mooy li nga wax ci sa bopp ci ay
njombe ak i njaaxum yoo xam ne def nga ko nga yegg ci ba ni da nga doon tux nga xam ne man maa ngi koy doog a dégg ci saw làmmiñ laa ko déggee ak yeneen yoo xam ne noppi nga ca yoo xam ne moo gën a garaaw loolu moom ngir sëlëm nit ñi rek la tuur leen lëndëm ngir ñu bañ a dem di gëstu sa jaar-jaar bi nga xamante ne jalu muus la booy wàqi rek di gis lu la neexut kon nag boo yamee foofa bañ caa duggaat bu boobaa loola moo gën ci yow kon loolu rek moo tax nga wax loolu yi loola it moo tax nga gaawtu di indi say ñaaw ñaaw yoo xam ne mas nga koo def ñeenteel bi mooy yi nga xamante ne mooy say ñaaw ñaaw yi nga xamante ne da nga cee weer sa bopp te yi nga tuddul moo ëpp moo raw ñaaw ñaaw yooyu ngay tudd day moo gën fuuf wala boog moo gën a néew aw ay li nga nekk tey mooy ànd ak waa bidaa di jëfe bidaa di ko saxal ñiy bokkaale yàlla met di jaabaa jonge ca pénc yooyee nga noppi ca di dimbalenteeg ñoom wala ngay pratiquer lu mel ne njabar ak xarfa fuufa yooyu day moo gën a garaaw fuuf li nga xamante ne mooy njaaloo moo gën a garaaw tux moo gën a garaaw sax naan sàngara kon yow li nga nekkoon démb ci ay njaaxum waaye sori nga bidaa sori nga bokkaale njaaxum yooyu moo xam tux la moo xam njaaloo la moo xam naan sàngara la moo xam lu mu doon ci ay njaaxum loolee moo gënoon a woyof li nga nekk tey te jàpp ne li nga nekk tey a gën loolu day wane ñàkk a xam goo ñàkk a xam li nga xamante ne mooy danger bi nekk ci bidaa ak ñàkk a xam jëmmi bidaa mooy lan jëmmi bidaa mooy lan ñàkk a xamit gravité gi nekk ci bokkaale ak dimbalanteeg ñi nga xamante ne dañuy promouvoir ak di dund ak di saxal ak bokkaale di ko wax guddeeg bëccëg suba ak ngoon muy dugg sa nopp te doon doo yëkkati sa kàddu kon mooy yàlla yi moo gën a wayaf bidaa moo gën a wayaf bokkaale kon tey yaa ngi jaxasoog waa bidaa ak bokkaale ba pare jàpp ne moo gën a wayaf mooy yàlla ya nga nekkoon démb kon loolu ñàkk a xam ñàkk a am dégg la ci diine yàlla ñu yàlla wattu juróomeel bi mbokki jullit yi Abdul Ahad Sané moom dafay wane ni nit ñi dañuy wax ci jëmmam ba pare moom li muy wax lépp li ëpp ci ay waxam mi ngi ko jëmale ci jëmmi docteur te di ko wax ju ñàkki teggin ndax dem ba di ko tuumaal sàcc loolu maanaam ñàkki teggin nit mënu ko weesu te du dëgg léegi nag bu ko defee kon bu mu sikkal nit ñiy wax ci moom loo xamante ne dëgg la mënu ko tebbi juróom-benneel bi nga ni murid nga salafiste nga nooy boolee ñaari melakaan yi waaw ndax salafiya daf cee sax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ñëw di jox nit aw wird boo xamante ne moo koy jox ku ko neex wala di woote ngir nit ñi ànd ceeg ñoom te wird woowu boo xoolee yonent bi jox ko woon saaba yi lan ca saxal ci ay ngëneel yonent bi jox ko woon saaba yi yoon yi ñu rëdd lañ ko saxalal ci ay ngëneel yonent bi saxalu la l'islam sax ji nga xam ne moom la doon woote ci kanamu saxaaba yi ngëneel yu toll noonee ndax lii ci salafiya la bokk ana kan moo ko woote woon ci salafiya ndax bokk na ci salafiya nga wane ne ku aju ci yow da nga koy garantir li nga xamante ne mooy aljanna bu ëllëgee yaa koy ram loolu fan la ko as-salafu salih masa waxee ci alqurunul mufaddala kon ñaari melokaan yi mënoo leen a boole juróom mbenneel bi mooy wax bi mu waxee ne waa sunna léeg-léeg dañ lay tuumaal man nañ la yéefarloo génne la ci diine ji waaw sëriñ bii di ak docteur Mouhammad Ahmad Lo mi muy waxal fan la masa yéefarloo kenn moo xam ci ay waxam la moo xam ci li mu bind la ne diw sàngam génn la ci diine ji ab yéefaram dootu jullit fan la ko masa def kon lii ay tuumay kese la yoo xamante ne docteur défié woon na leen ne leen téeréem bi nañ ko ci génneel fu mu yéefarloo nit ne diw sàngam mi yéefar la génn la ci diine ji kon loolu du waxi dara te nag docteur bil munasaba téeréem bi lum ci wax ci waa tasawuf ci sellal bu ñuy sellal nit rek am na lu mu bàyyi te liñ jàppee ay tuuma yépp lu ko raw sax na ci ñoom loolee sax na ci ñoom te lu ko raw sax na toog nañ fii ci télé bi ñëpp di gis ñu wax ne am na ci kenn ci waa tasawuf koo xam ne dafa faatu bàyyi soxnaam
bi mu faatoo ba mu am ab diir lay dellu si ci soxnaam nekk te mi ngi dellu si soxnaam di joteeg soxnaam ba soxnaam am doom joojee ci nit ñu baax ñi ci wala yu la bokk ñu di ko bàkkoo di ko damm. kuy saxal lii lu ne mën nga koo saxal yàlla ñu yàlla gindi. amma juróom-ñetteelu njaxas gi Abdoul Ahad Sané def ci waxi docteur Mouhammad Ahmad Lo yi mooy wax gum wax ne amul benn boroom xam-xam bu ñu xam Sénégal bu jiitu alqaadi Ammar Fall mu ne kon naka lañ mën a waxee ne ñoom ci yoon sàngam lañ ne woon te xamuñu leen. ngir tontu loolu ci gàttal ñaari tomb la bi ci jëkk mooy alqaadi Ammar Fall moom fu mu jànge ñan ñoo ko jàngal wala daa judd rek nekk boroom xam-xam déedéet am na ay boroomi xam-xam yu ko jiitu te it ci ñoom la jànge moom ci ban tariqa la ne woon ci tariqa yi nga xamante ne moom la ñu xam wala ci ban tariqa tasawuf la ne woon bu dee tariqa tasawuf ba mu ne woon bokkul ak moo jiitu tariqa yi nga xamante ne moom la ñu xam tey tariqa boobu ban la ak lu tax tariqa boobu tey kenn du ko tudd kenn xamu ko kon foofu lan lay firndeel mooy ñoom ñooñee ci lislaam la ñu newoon ci lislaam la ñu newoon kon duggug lislaam ci réew mi moo jiitu tariqa yi nga xamante ne moom la ñu xam tey ñaareel bi mooy docteur dafa wax ne lislaam moo jiitu tariqa yi ñu xam ci réew mi ci jamono bu yàgg te loolu lu wér la Abdoul Ahad Sané ci boppam dëggal na loolu ci ay waxam. l'islam nag bu dee moo jiitu l'islam moom mooy l'islam ñëpp xam nañ ko mooy diine ci yàlla joxoon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon ko jàngal saaba yi alquran moo ko ŋànk ak sunna di ko leeral ci dégginu gaañu baax na comme que l'islam jooju moo jiitu ci réew mi tariqa yi ñu xam nag képp koo xamante ne da ngay woote ne am na yoon wu waa réew mi newoon wu bokkul ak l'islam yi kese yow yaa war a indi firnde kon ñooñ ci l'islam yi kese lañ newoon comme ni nga xamante ne tey waa sunna ci l'islam yi kese la ñu ne nga xam ne seen woote yépp mooy yàlla nee na yonent bi nee na comme ni ko saaba yi dégge woon ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon ko mu di ko dund kon woote wuñu leneen lu dul lii kon waa sunna tey li ñuy woote moo dëppoog l'islam ji yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy l'islam yi kese waaye moo dëppoog l'islam ji jiitu ci réew mi laata tariqa yi di ñëw muy l'islam yi kese kon ñii ñoo nekk ca cosaan la kon buñ doon wax ne am nañu indi lu yees mooy ñi nga xam ne dañuy woote ci loo xamante ne bokkul ak l'islam yi kese wala l'islam ju rax la waaye waa sunna ñoom indi wuñ diine ju yees ndax diine ji jiitu Sénégal diine ji yonent bi doon woote ci la ñuy woote kon ñoom indi wuñ lu yees te lii la docteur bëggoon a saxal lii la docteur saxal ci ndéggatam yi te muy dëgg li nga xamante ne moom mooy njaxasu juróom ñeenteel gi Abdoul Ahad Sané andi mooy wax gu mu wax ne nee na lii de mooy kàddu yi mu yëkkati jëmale ci docteur mu ne commencement xeex la rek nee na cosaan li nag mooy commentaire gu mu commentaire oon ci audio boo xam ne docteur moo ko def benn waay laaj ko gannaaw ga mu génn te nee na rëccuwul sax la mu génn mu ne tey bii yoon mooy bi muy def audio yu mujj yi day tontu ci li ñu wax ci jëmmam pour la dernière fois duutu ci waxati mu teg ca ni ahlu sunna ñoom dañuy wax ju ñaaw nit ki su fekkente ne wuute nañ ak moom wala ñuy xuloo ak moom ngir tontu njaxas yooyu dañ koy tënk ci juróomi tomb bi ci jëkk mooy wax gu mu wax ne lii commencement xeex la loolu moom na xam ne mi ngi wax ak ñoo xam ne dañoo yàgg ci xeex bi moom képp ku wuuteeg sunna rek dañuy taxaw jaamarloo ak yow comme que nag moom mi nga xamante ne mooy défendre neen ak waa neen moo sawar ci xeex as ceeg ñi nga xamante ne ñoom dañoo yor dëggug sunu borom gi nag ak njubug yàlla gi ñooñu moom pare nañ pour jaamarloo képp koo xamante ne yaa ngi xeex ak ñoom waaye nag ñu ànd yor ay lay yu wér yu wóor yu leer kon ñi ngi koy xaar ñaareel bi mooy wax gu mu wax ne tey lay mujj a tontu ci jëmmam te gaa yi dañuy wax ci jëmmam dañ koy wax rek comme liñ ko waxoon mooy wax gi nga wax ci ci jëmmi nit te du dëgg moo tax ñu wax ci yow sa jëmm loo xamante ne dëgg la te mënoo koo dindi kon loolu moom bay boo nga muñ rek xam ne da ngaa wàcc yoon te it
wax gi ñuy wax ci sa jëmm bokkul ak wax gi nga wax ci jëmmi docteur ndax la nga wax ca moom ay dóor la comme niñ koy leeralee ci waxtaan wi te lis wax ci yow moom mënoo ci dindi dara lu am la kon loolu mooy teqale bi ñetteel bi mooy wax gooy wax ne waa sunna dañuy wax nit ki wax ju ñaaw suñu xuloo ak moom li ñuy njëkk a wax mooy ñun xuloowuñu moom kay xanaa kay da ngaa wax lu ñaaw def lu ñaaw ñu wax la lu mel noonu waaye lu ñaaw li nga wax yow lii comme niñ ko waxee woon sànq lu ñaaw li nga wax du dëgg te lu ñaaw li ne ci yow ñu wax ko muy dëgg kon loolu mooy li nga xamante ne moo teqale loolu moo tax al ustaaz Omar Diallo laajoon laaj yu am solo laajoon la ne la ñay jaay or ca Makka ak ñay jaay téere ya ak sax ñenn ñoo xam ne ay sénégalais la ñoo xam ne dañ laa joxoon seeni téere mu laajoon la ne la noo def ak ñooñee ndax ñenn ca ñoom saa yu ñu gisee koo xam ne day sàkku xam-xam ñoo xam ne Sénégal la dëkk danañ ko laaj danañ la laaj ngir njombe yooyu ak njaaxub yooyu nga fa def laata nga fay jógee yóbbaale seen alal kon yii daa ñaaw buñ ko waxee waaye nag daa am mënoo koo dindi te la ngay wax ca kee sëriñ bee dafa ñaaw waaye nag du dëgg kon yow da ngaa boole ay ñaawteef yu bari mooy ñaawteef yu ne ci yow te mënoo koo dindi waaye nga jël ñaawteef yoo xam ne ci yow la ne nga jël ko di ko teg ci sa kaw mbokk jullit moo xamante ne da caa set wecc kon loolee du noonee comme ni nga xamante ne noonu nga jëlee yeneen sikkit yu ne ci yow di ko solal docteur mooy wax gi nga wax ne day yëkkati boppam te yow yaa yëkkati sa bopp ci wax boo wax ne yow da nga am xam-xam di néewal sax xam-xam bi nga xam ne moom nga jël ci moom ne jël naa ci moom xam-xam lii ak lii rek la téere sàngam ba ma ko bëggee jàng ci moom sax damaa gis ne gënuma koo xam ma bàyyi ko défier booy défier naa ne yaa ko gën a xam ngiru Maalik gën koo xam keneen ku dul moom ak yu ko nuru yooyu lañ wax ne waxi gone la kon yëkkati sa bopp la ci façon boo xamante ne gonee koy def ndax bëri ko comme ni ñu ko waxee woon bu feesut mooy yëngu yu metti waaye docteur bi nga xamante ne moom yàlla jox na ko xam-xam moom nu mu def ba nit ñi reconnaître ne kii ko am xam-xam la daa bind taalif ay téere yoo xam ne foo dem ci àdduna bi ma nga jàngal ay nit nga xamante ne ay ndongoom bal yow sax ci ay ndongoom nga bokk waaye am jaar-jaar bu rafet ci jëfe gu mu jëfe diineem kooku nekku fa naan man nii laa toll nii laa man maa raw ñii maa raw kële bu dee da ngaa am xam-xam bindal nga taalif toogal nga jàngale yaral ay nit ba nit ñooñu fu ñu taxaw wax ñu xam ne kii boroom xam-xam la boroom xam-xam a ko yar moo ko jàng taalifal ay téere yoo xam ne adduna bi yépp danañ bokk xam ne yow mii am nga xam-xam waaye loolee lépp defoo ko nga ñëw di dal ci as gor soo xamante ne set wecc la ci ayib yi nga xamante ne moom ngay jël di teg ci kawam te ayib yooyee na ci yow loolee wërta doxee noonee amma wax doo wax ne li waral wax ji mooy dañ la doon laaj ci ndéggat loo xam ne docteur a ko def gannaaw ga mu génn nga wax ne rëccu woo la tax mu génn lii yépp ngir tuur nit ñi lëndëm la man dama gëm ne wax ji ba nga koy def da nga cee jublu woon ngir mu génn képp ku déglu wax ji dana xam ne ba nga koy def da nga cee jublu woon ngir mu génn ca façon ba nga ko defee nag comme ni nga ko waxee woon wubbi sa page ci internet naan waa ji da nga maa bett tal toggee say tànk mel ne wax ji loo xamoon bu yàgg la te demewul noonu ba ñu jàpp la loxo ci poche loola moom wéyoon na te li nga xamante ne moo ko waral lañ mooy nit ñi dañ doon jëfandikoo doole jëm ci kaw sëriñ si di jàngale sunna loola jàllul ñu jël weneen yoon woo xamante ne mooy xaste ak duural te mooy li nga def waaye loola da leen di gën a yëkkati ñoom borom xam-xam yooya di leen gën a doyadal yéen ñi nga xam ne yéenee taxawee loola kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci tomb boobu juróomeel bi mooy faral goo faral di baamu baatu alfujur fil xusum loolu moom du uslub bu arab bu jub moom boo xamante ne maanaam neex na ci ay nopp wax dëgg yàlla alfujuru fil xusuma moom lay war a wax kon toog goo toog di yëkkati say mbagg ne maa mel nii maa xam lii waroo woon a tàbbi ci yu mel nii ba pare di ko baamu nag ay yoon loolu moom taxuñoo jóg sax fukkeelu njaxas bi nga xam ne Abdul Ahad Sani andi na ko te mooy avant dernière bi nee na man waxi Omar Diallo rek
moo ma yitteel nee na waxi ñeneen ñi moom dégluwuma ko. mbokki jullit yi lii mu wax nii amut. naka la nit di toogee di tay di wax lu amut ba pare tay ko comme nii ngir yëkkati sa bopp waaye ngir di xas ay nit ci loo xam ne tegewul ci dëgg. loolu tontu li mooy moom yow comme que nee nga dégluwoo lu dul waxi Omar Diallo lu tax bi ngay tontu nga tontuwaale ña nga xamante ne duñu Omar Diallo yaa ngi tontuwaale ci sa biir yi wax ñeneen ñoo xamante ne la nga doon tontu du Omar Diallo ko wax ñooñee ñoo ko wax kon déglu nga ko. kon lu tax nga ñemee osé toog ci kanamu nit ñi naan waxi Omar Diallo rek moo ma yitteel ñeneen ñi tontuwuma leen kon loolu du waxi dara. al oustaz Moussa Cissé yow ci sa biir yi wax ne nga dégg naa kenn ci ñoom nga xam ne li mu wax moom da ko weddi mu ne dégg naa kenn ci ñoom jël di naqal maanaam di toxal loo xam ne mi ngi ko jëlee ci borom xam-xam bu ñu tuddee alwanu sharif yi teg ca lañ ca teg. kenn ci ñoom kooku kan la mooy al oustaz Moussa Cissé te nga ne Omar Diallo doo nga déglu ay waxam lu tax nga tontu kii kon wareesu la tay di wax lu amut ci façon bii ci koo xamante ne da ngay askanoo ci xam-xam te sori ko. fukkeel bi ak benn mooy nag bi nga xam ne moo aju ci histoire Abdourahman ad-Dakhil ak ngiru Malik kan mooy ki nga xamante ne moo ko imposé fële ca Andalus. lii mooy li nga xamante ne moo waraloon audio docteur Mouhammad wala waxi Abdullah Hassane yi jëm ci audio docteur Mouhammad Ahmad Lo bi léegi nag danañ ko leeral ci leeral bu gàtt. Abdullah Hassane moom nee na docteur dafa wax ne Abdourahman ad-Dakhil moom moo imposé nit ñi ngiru Malik ginnaaw ba ñu nekkee ci ngiru Awzaa'i mu ne lii docteur wax njuumte la loo xamante ne kenn musu cee jiitu docteur Lo ko njëkk a wax nii la ko waxee moom Abdullah Hassane teg ca ne Abdourahman ad-Dakhil duggul Maghrib fekk dafa nekk ak daw làqu fekk dafa nekk buur waaye daw làqu dafa nekk koo xamante ne bi muy dugg Maghrib bi muy dugg Maroc ak li ko wër gox boobu mu ne booba ak daw làqu la woon waaye nekkul woon buur comme ni ko docteur Mouhammad Ahmad Lo waxee kon loolu mooy li nga xamante ne moom la wax ne moom la docteur Ahmad Lo wax ne Abdourahman ad-Dakhil bi muy dugg Maroc dafa nekkoon buur ngir tontu njaxasam yii ñeenti tomb la ñuy wax bi ci jëkk mooy fan la docteur Lo waxe ni Abdourahman ad-Dakhil bi muy dugg Maroc buur la woon loolu mooy li jëkk ñaareel bi mooy docteur Lo bi muy wax ci Abdourahman ad-Dakhil ak dugg l'islam dugg Sénégal jiitu fa ak ngiru Malik ginnaaw bi mu ñëwee ca gox yooyee folli wala ci al Maghrib wala al Andalus folli li nga xam ne mooy madhabul Awzaa'i docteur Lo lim jublu ci wax ji mooy leeral ne l'islam moo jiitu tariqa yi Sénégal l'islam moo jiitu ñu tudde tey ay mag l'islam moo leen jiitu Sénégal te loolu lu wér la Abdullah Hassane dëggal na ko comme niñ ko waxee woon Abdullah Hassane nee na date bi docteur wax ne ci la l'islam dugg Sénégal muy 11e siècle l'islam sax dugg na fa lu jiitu loolu foofu ba muy wax moom li ko yitteel rek mooy weddi li docteur di wax li docteur wax naam am na historien yu ko wax moom li mu wax am na historien yu ko wax waaye moom na ñëw weddi docteur rek moo ko neex te xamul ne li muy weddee docteur loolu day gën a dëgëral waxu docteur mooy l'islam bi muy dugg ci réew mi booba tariqa yi ñu xam yépp benn amagu fi comme que 11e siècle fekk na tariqa yi duggagul Sénégal moom bu ne avant 11e siècle la l'islam dugg Sénégal ma ngay gën a dëggal docteur te ñaari wax yooyu yépp historiens yi wax nañ ko ñetteel bi mooy tudd gu docteur tudd Abdourahman ad-Dakhil ne moom mooy ki nga xamante ne moo dugal al madhabul maliki fil Andalus aw il Maghrib loolu benn branche la rek ci li nga xamante ne moom la docteur doon leeral ci ne madhabu Malik madhabul Awzaa'i moo ko jiitu ca gox yooyee comme ni nga xamante ne noonu la l'islam jiitoo tariqa yi ci biir Sénégal
waaye noonu loolu nekkul ne mooy masala bi ak li nga xamante ne moo ko taxawoon a jóg mooy tudd Abdurahman ad-Daxil ne moo ko fi dugal wala dugalu ko fi parce que ki nga xamante ne moo imposé ngéeru Malik ca gox yooyee moo xam Abdurahman ad-Daxil la moo xam doomam la moo xam ab sëtam la al-Hakam loolu yépp amul jeexit ci li nga xam ne moom la docteur jublu ci waxtaan bi docteur li mu ci jublu rek mooy l'islam jiitu na fa avant tariqa yi madhabul Awzaa'i jiitu na fa avant madhab ngéeru Malik te loolu yépp ñoo yem ci ne Abdurahman ad-Daxil moo ko fa dugal wala doomam wala ab sëtam ñeenteel bi nag te nga xam ne moom lay mujje moom lay tëje mooy nag li Abdul Ahad Sané wax ne docteur wax gi mu wax ne Abdurahman ad-Daxil moo imposé ngéeru Malik foofee kenn jiituwu ci docteur njuumte la loo xamante ne docteur a ko njëkk a wax ci àdduna lii njuumte lu rëy rëy la loo xam ne moom tàbbi na ci lu tax loolu ndax li docteur wax ci Abdurahman ad-Daxil ne moo imposé ngéeru Malik ca gox boobee mu ne woon loolu dafa am lu koy dëggal ci waxi ñenn ci historiens yi kon dogu ne loolu njuumte la wala kenn jiituwu ci docteur loolu aw sos la loolu aw duur la loolu tuuma la ju rëy yoo xam ne Abdul Ahad Sané teg na ko ci kaw docteur lu tax loolu buñ ko doon leeral dañuy wax ne boo demee ci Nafhu Tayyib bi muy leeral nettalib ña demoon ca Malik laaj leen seen buur nu mu def ñu wax ko ca ay wax yu rafet Malik ne leen maa ngi ñaan yàlla mu taaral sunu xaram bii ci ku mel ne seen buur boobee maanaam ci wàllu mbaax bañ ko waxee buur ba waxi Malik jooja neex ko lool ndax Malik ku siiwoon la ku boroom xam-xam la bu ñëpp na woon ci aalamul islaam yi ba loola tax nee na fa xamala annaasa ala madhabihi mu daal di imposer ngéeru Malik ca gox boobee nga xamante ne fa la doon gouverner nee na wa taraka madhab al Awzaa'i mu bàyyi ngéeru Awzaa'i kon ngéeru Awzaa'i moo fa newoon ginnaaw gi mu jël ngéeru Malik imposé ko moom buur boobee boroom Nafhu Tayyib kan la jublu ci ki imposé mooy Hisham ibn Abdurahman ad-Daxil doomu Abdurahman ad-Daxil la ci jublu naka noonu al-Qaadi Iyaad fi tartib al-Madaarik Hisham la ci jublu ibn Abdurahman ad-Daxil waaye nag boo demee ci téere bu ñu naan Sarxul Uyuun fi sharxi risalati ibn Zaydun te ku ñuy wax Ibn Nubata taalif ko ci page 263 moom dafa wax ne ki nga xamante ne moo doon buur te imposé nit ñi ngir ñu tënku ci ngiru Malik mooy Abdurahman ad-Daxil mii pas doomam di Hisham Abdurahman ad-Daxil mii la wax ne moom moo imposé nit ngiru Malik ca gox boobee mu newoon kon ci waxu Ibnu Nubata bi ak ku mel ne moom ngiru Malik ka nga xamante ne moo ko imposé après gannaaw ba fa ngiru Awzaa'i nekkee mooy Abdurahman ad-Daxil te lii la docteur Mouhammad Ahmad Lo wax lii Ibnu Nubata wax toxal ko te Abdul Ahad Sané da koo gisul du ma ni sax da koo gis teg ci tànkam da koo gisul gëstoom moo fa yeggut ndax bu fa yeggoon du ñemee taxaw di dogu ne ci li ma jàpp lii nag rafet njortu moo tax ma di ko wax ci moom damaa jàpp ne bu doon gëstoom yegg na fii du ñemee taxaw naan docteur moo njëkk a wax lii lam yusbaq ilayhi noonu la ko waxee sax ci arab kenn jiituwu ko ci wax bi kii de moo ko ci jiitu am na keneen ku ko ci jiitu ku bokkul ak moom mooy Ahmad ibnu Khalid Sallawi ci téeréem bu ñu naan al istiqsaa'u wala boog nga def al istiqsaa dindi hamza gi ngir lil munasaba al istiqsaa fi taarix al maghrib al aqsa ci page 195 bu jaree fa ñu publier page yooyu ñaari page yooyu ñu publier ko mu wax fa ni moom mii Ahmad nee na liir na ci yenn téere ni Abdurahman ad-Daxil mooy buur bi nga xamante ne moo imposé nit ñi ngéeru Malik ginnaaw ngéeru Awzaa'i gannaaw ba mu déggee li Malik wax ci moom ci lu rafet kon kii liir na lu jiitu lam liir mu jiitu bokk na ca Ibnu Nubata mi am nañu tudd yeneen téere yoo xamante ne moo fa la ko liire kon lii mooy wane ni kan moo imposé ngéeru Malik ca Andalus ak la ko wër gannaaw gi ñetti wax rot na ci jóge ci historiens yi Abdurahman ad-Daxil ci boppam te mooy li docteur waxoon te Abdul Ahad Sané duural ko ne docteur a ko njëkk a wax jukkil nañ leen ñi ko njëkk a wax am ñu ne doomam Hisham ibn Abdurahman am na ñu ne ab sëtam al-Hakam ibn Hisham ibn Abdurahman
kon Abdul Ahad Sané fu mu jëlee ñeme gu toll ne wax ne lii docteur moo ko njëkk a wax wala boog kenn jiituwu ko ci kon yii yépp dafa bokk ci njaxas ak tuuma ak duural ak wax yu amut yi nga xam ne kii di Abdul Ahad Sané andi na ko teg ko ci kaw ak docteur Mouhammad Ahmad Lo te dara waralu ko lu dul neexal ay sangam ya nga xam ne lottu nañ ci jaamaarloo ak ku mel ne sëriñ bii ak jaamaarloo ak sunna ci doole ñu jëm nag ci yàq der ak sos waaye yàq der ak sos moom fu ko nit defe rek xamal ne nit dana ñëw teggi ko ba mu set wecc ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala kon noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boo leenu defal tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad